والصلاة والسلام على أشرف المرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. بقي السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. نبي سنت يالله تبارك وتعالى ci ay xéewalam yu bari yi nga xam ne mënuñu ko lim waaye julli ci sunu sang muhammadin sallallahu alayhi wa sallam mi nga xam ne ci moom la yàlla wàcce woon téere bi nga xam ne moo nu fi dajale tey di leen nuyu nuyub lislaam te mooy ñaan yàlla wàcce jàmmam ak xéewalam ak barkeem ci ñun ñëpp di ndokkeel ndongo daara yi sunu kanam waaye di ndokkeel ci biir ndongo daara yi ñi nga xam ne wàcce nañ téere bi waaye di ndokkeel ci biir ñi wàccee ñi nga xam ne mokkal nañ téere di ndokkeel sëriñ daara si nga xam ne ñoo nekkoon ak ñoom ak lañu daj ba kenn ku nekk ci ndongo yi yem fa mu yem waaye di ndokkeel waajur yi nga xam ne ñoo indi seeni tuut tànk ci barab bi ngir ñu jàng téere borom bi tabaraka wa taala di ñaanal sunu kilifa gi muy Cheikh Oustaz Mouhamadul Hadi Dieye yàlla dolli ko tawfiq dolli ko wér dolli sàmm njaboot gi sàmm daara mbokk yi lu ñuy fàttalante du gudd incha allah ndax jotaay bi laajul guddal ñu ngi nuyu Oustaz Mouhamad Mbaye maa ngi lay nuyu di la dalal ak sama mag yi sama ginnaaw ak sama cheikh bële di Saïd Ly di ko ndokkeel ci li nga xam ne moom la ko yàlla wërsëgal ko yeneen i baaram sama cheikh la nag ngeen xam ko ndax ku ko gis ne ko loo bokk ak Abdallah man it ku ma gis ne ma loo bokk ak Seydou Ly mu ne nee leen ñoo bokk ndey ak baay alhamdulillah li ñuy fàttalante ci téere borom bi tabaraka wa taala taxawu bi nga xam ne war nañ ko taxawu téere borom bi ñun ñëpp xam nañ ne alquranul karim mënta ñàkk faw am ñu taxaw di ko jàng di ko mokkal di ko jàngale loola moo tax sax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax xadis bu siiw boobu di xayrukum man taallama alqur'ana wa allama ki gën ci yéen mooy kiy jàng alqur'an di ko jàngale moo ëmb xam-xamu sharia mu yor benn wàccuwaay bu kawe moom xam-xamu sharia buñ ne xam-xamu sharia am na wàccuwaay bu kawe te alquran ko ëmb foofu la ñu war a gisee sëriñ si nga xam ne ñooy jàngale xam-xam yooyu di jàngale sharia di jàngale xam-xam waaye foofu la ñuy gisee itam place bu kawe bi nga xam ne donga daara yi moom la ñu yor ci jàng bu ñuy jàng téere borom bi tabaraka wa taala donga yi nga xam ne ak âge bi ñu am waxtu wa ngay dégg seeni kàddu ñuy jàng téere borom bi seeni morom ñoom ñu tolloog ñoom te nekkuñ ci daara ñi ngay nelaw waxuma la sax seeni morom ya tolloog ñoom ña ngay nelaw waaye ñu bari ñu leen mën a jur ñoom ña ngay nelaw waaye ndax defe ngeen ne yàlla dina yemale dongo yi ak seeni sëriñ jël 3h30 4h sëgg ci téere borom bi jamono yi am na ñoo xam ne ña ngay xaran ndax ñoo ñii ak ñee yàlla dina leen yemale déedéet moo tax ñii du ñu torox mukk insha allah parce que li ñu téye la ak sacrifice bi ñu def ak bi seen waajur yi di def mbokk yi kon dañ ciy gisee ne xam-xamu sharia bii nga xam ne mooy jokkale nit ñi ak seen borom te nit ki lu koy jokkale ak boromam loolu yi dara gën koo am solo ci kaw suuf te alquran mooy bunt bi nga xam ne moo ñuy jokkale ak suñu borom
mooy dundal ruuxi jaam yi mooy defal jaam yi ak leer ba nga xam ne bu nuy dund duñu dund ci kaw làmbat alquran bi nga xam ne moo nuy jàngal tawxiid mën naa leen wax ne alquran léppam tawxiid la alquran léppam aaya boo jël ci alquran qissa boo jël ci qissa yonent yi li muy reflété mooy lan laa ilaha illa allah te yàlla ci boppam moo ko njëkk a seede shahida allahu yàlla seede na yàlla lu muy seede annahu laa ilaha illa allah kon nekk shahadatu an laa ilaha illa allah yàlla ci boppam moo ko njëkk a seedeel boppam ndax ca la yam mu ne déedéet wal malaa'ika malaaka itam loola lañ seede ndax moom lu mu def ñaare ba muy julli ci yonent bi dafay julli ci yonent bi malaaka yi ànd ak moom te kat Oustaz Mouhamed yàlla bàyyeegul julli ci yonent bi ndax dafa ne inna allaha wa malaikatahu yusalluun ku dégg arab xam nga yusalluun lu muy firi mooy ba ila qiyaami saa yàllaa ngi julli ci Seydina ba ila qiyaami saa malaaka yaa ngi julli ci Seydina Muhammad kon nag yéen ñi gëm yàlla sallallahu alayhi wa sallam ndax ca la yam yàlla ne wa ulul ilm waram xam-xam yi tamit seede nañ ni laa ilaha illa allah loolu kan moo ñu koy jàngal alquranul karim kon nag ginnaaw noonu la war nañu am taxawaay bu rëy ci donga yi am taxawaay bu rëy ci sëriñ daara si ak fu nu mën a nekk ci àdduna bi ndax léeg-léeg nga gis ndongo loo xam ne day yeewu lool yàlla may ko xel lool waaye ay woy juróom seeni loxo jotul seen ginnaaw xale bi li ko war a def dafa ngeen ne sëriñ daara bi ñeme naa génne xale bi ci daara xalaatu buñ doon fukkit danay jóge ka daanu ak ñoom bañ mokkal téere ko moom ma ngay def la ko war te day bëri ci daara yi ñu yeewu lool seen waajur mën lool di fay bay jiital yàlla mi dara tëwul soppi jamono gi mën naa doon lam yoroon dootu ko yorati wala suñu borom jële ko ci kaw suuf sëriñ daara bi ñeme naa génne ndongo lii xalaatu moom ma ngay def la ko war moom sëriñ daara bi ma ngay def la ko war léeg-léeg dana xool ndongo dugg néegam jooy moom sëriñ daara la muy dund moom rek a ko xam bu génnee bu téléphone am sonné fitam day rëcc surtout bu dee téléphone ba ka woote ci biir daara ja la woote sëriñ daara day tëdd ba 2 heures du matin ay nelawam jeex ma ngay xalaat njaboot gi ñu ko jox kooku ma nga ca la ko war ma nga ca la ko war sëriñ daara boo ci gis bu doon xale bu ndaw bu yoree daara 1 an karaw gi weex tal yéen bay diis ay bakkan lañ ko jox ay ruux lañ ko jox ay xel lañ ko jox mu war a defar seen ëllëg gàcce gàllaama sëriñ daara loolu moo tax suñu borom bi ñu wax ne waroon naa am aw nit yoo xam ne falawlaa nafara min kulli firqatin minhum taifa liyatafaqahu fi ddin wa liyundiru qawmahum ida raja'u ilayhim laallahum yaxdaruun waaw war naa am ñu takku ngir jàngi alquran ci tënk war na am ñu takku laxasaay ngir dem jàngi alquran waaw ñooñu dem jàngi alquran kon mënuñoo liggéey ndax ñu ngi jàng alquran mënuñoo dem fenn ndax ñu ngi jàng alquran waaw ñun ñu ci des te alquran jooju ñuy jàng dañ cee am wàll ci taxawaay ñoom bu ñu defee loolu ngir sauver ñu ëllëg ñun lan lañ war a def ñun lan lañ war a def kon bokk jullit ñi dana baax lool ñu taxaw seetlu li ñuy yàq ci alal
ci réew mi ci ay concert li ñuy yàq ci alal ci réew mi ci ay ndaje yoo xam ni du jural réew mi dara li ñuy def ci xaalis ci wàllu culture te diine bokk ci li ñuy def ci alal ci sport li ñuy def alal ci sport moo ko waxee lamb ji football beeg yëpp am na gis ngeen niñ fi décoré sunu gaynde yi dañ leen jox maa ngi waat ci yàlla ni ñii ku leen gën a nekk gaynde amul ci kaw suuf maa ngi waat ci yàlla mi nga xam ne kenn du ko dul moom ndongo yii ku leen gën a nekk gaynde amul ci kaw suuf ndax kenn ku ci nekk da nga taxaw taxawaay boo xam ne pour dimbali umma la football ñaata minute lay doon pour nga mën a indi coupe pour nga mokkal kaamil ñaata at lay doon kon bokku sore na lay ay minute la tëkkalewu ma leen sax nag damay joxe exemple kon ñun en tant que ay jullit war na noo yedd suñu bopp xoolaat suñu taxawaay association yi nga xam ne ñoo fi nekk ay association islamique association yi nga xam ne ñoo fi nekk yoo xam ni ci wàllu commerce la ñuy liggéey wala ci wàllu industrie war nañoo boole seeni doole gëstuwaat loolu daara yi ndax ay jullit lañu te ñu bari ci ñoom ci daara lañ jóg am na loo xam ne man duma ko laaj état bu defee baax na bu deful baax na waaye samay mbokk jullit laay wax yàlla fay ku ñuy wax Ablaye Dia xaw ma ko def ma daje woon ak moom du ma ko gis du ma ko xam As Ndaw bu ma daje woon ak moom xaw ma ko Serigne Mbuub bu ma daje woon ak moom xaw ma ko waaye wallahi alladi laa ilaha illa hu bu lu bëri woon ci réew mi benn ndongo daara dootul jooy yàlla nañu leen yàlla fayal kon jot na ci ñi nga xam ne tey ay jullit lañu am lu leen yàlla dénk tey su ma doon joxe exemple ma ne waa UNACOIS buñ ne woon commerçant bu nekk na wax ñaata tonne la mën a joxe ci ceeb ci année bi dañ koy dajale pour daara yi nekk ci région sàngam ñu jagleel leen ko at moomu daara yooyu duñ jënd ceeb beneen at ñu jël beneen région beneen at ñu jël beneen région daara yooyu danañu mën a sëkk ci jàng alxuraan duñu am problème tey buñ ne woon xalif généraux yi génn nañu nangam ci alal daara yi lañ ko jagleel at mënuñu tànn benn région léegi tey ay dongo yu bëri jàng te duñ fay suñ ne woon dañuy tabax fi benn immeuble boo xam ne R+4 lay doon lépp lu ca jógee ci alal mi ngi jëm ci daara sàngam fexe ba région bu nañu am fa yu mel noonu yu bëri dongo yu bëri tey dinañu jàng te duñ fay bëri na koo xam ne mi ngi xool njabootam di jooy bu sañoon ñu dem daara waaye amul lu fay te rus naa jël njaboot gi yóbbul ko sëriñ ba teg ko charge boo xam ne day métti am na réew turc bii kenn du fa fay ci daara alxuraan amul daara buy fay ci turc amul ndax dañuy wax borom xam-xam yi rek association sàngam ñu ngi bërëb sàngam ku bëgg a jël xale en charge nangam nga koy joxal par weer ñoom ñu ñëw bindu chaque mois ñu envoyé loolu ci association boobu égal wala beneen réew nda yow sëriñ daara bii naata ndongo nga am mu ne nangami ndongo laa am ñu ne ko yow danañ la fay ndongo yi seen dund dina ñëw bu dee da ngaa luwee location bi dina ñëw chaque weer nga xale yi jàng te kenn bañ a fay loolu mi ngi am ci àdduna bi waaw ñun lan moo ñu ko tee mën a def lan moo ñu ko tee mën a def Sénégal alal la ngi fi de Sénégal alal la ngi fi football bi rek bi mu amee dañ doon rang pour de jënd ay billets jël avion pour seetaani kon alal la ngi fi ak
yeneen ak yeneen ak yeneen waaw fii ndongo daara war na fee tumuraat ndongo daara war na fee sonn bu sëriñ daara bàyyee léppam ñëw sëgg ci xale yi war nañ koo taxawul ci léppam waaye duñ ko def ba noppi jëraat suñu làmmiñ di wax sëriñ daara yi nangam nangam ndongo daara yi nangam nangam waaw comme waxtu waa ngi jege bala ñu tënk waxtaan bi suñu ñëwee ñu jël ngeen may ma ñetti minutes incha allah ñu jeexal doog a yëkkati jataay bi incha allah